asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu gaaw bu nekk nag des cee tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ñu defal tuyaaba àddina ak àllaaxira te nga musal nu ci mbugalum sawara rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëgg ak dal la fen ak sikki sàkka la xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa inna sidqa tumanina wa inna alkadiba riba rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili yu toftal fanweeri saa, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.